l'entrée de El Capo bu Kër Farba ndeysaan Asiba Ocat l'entrée de El Capo leanu ne El Capo bu Kër Farba ndeysaan Asiba Ocat de waa El Capo lan la laxas ni bale la yor El Capo bu Kër Farba ndeysaan Asiba Ocat kam ngel le leeran koli waaw ande karanu ne waga duwate nun wa kurna ngel na l'entrée de El Capo aca ndeysaan i leanu ne El Capo bu Kër Farba ndeysaan den na Asiba naga Ocat de aca jëlal ma sigam fay yaa ngi noonu rege bu Kër Mama Lamine rege bu Kër Mama Lamine ndeysaan Asiba Ocat nu cafka l'entrée de El Capo El Capo gi noonu ndeysaan daw moo ko jëloon daw moom moo jëloon poids léger yi